Adja amin yàlla na nga dem màkk ma jigéen tey dañoo dugg ci internet bi di faxas ba yem ci Papa Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax suñu jàmm boobu borom misil yi ñu ngi koy ñaanal jàmm. Papa Ndiaye dafa dalal koo xam ni itamit dafa yeewi sénégalais yi leeral lu baree bari ci démb ak tey ñu doon wax naan ab journal bind na ni Nabou léegi ñu libéré ko am sax ñu dem ba ni Nabou nii ñuy wax ak yéen ma nga këram di lekk ceeb. démb Papa Ndiaye dafa dalal koo xam ni bi émission ba jeexee wëndeel nañu waa ji ci réseaux sociaux yi ndax lu mu expliqué ci aw waxtaan wu mu séq ak Ndeye Ndiaye ñu doon wax naan Aziz dañ ko doon aaye lu bon. Nabou dafa ko doon aaye lu bon ba tax mu yónnee fa ab gang Nabou weddi na loolu bu ñu sukkandikoo ci waa ji wax ñu dem résidé lu si waat. tey bi ma demee ci Nabou. dèjà bi ñu ñëwee rek toog dama ko xool mu nekk mu xoolal mu mel ni ku yëgul sax ku yëgul li xew quoi. maanaam kanam bi ma xool dama ne kii est-ce que li nit ñi di wax ci biti yëpp mi ngi koy dégg mi ngi xam na li xew quoi xam na ni moom bakkan lañ koy toppee. loolu laa di nga xalaat kanam bi tellement ak mental de fer bi ma ne kii est-ce que man loolu laa njëkk a wax man kii est-ce que def na dara man loolu laa njëkk a wax. sama xel wallaahi yàlla ka tax may wax ba pare nii may wax ak yow nii man Aziz mooy suma xarit. Aziz Dabala bi ñu rey. voilà parce que collectif des artistes musiciens de Pikine man je suis le chargé de com artistes yi nekk ci banlieue bi yëpp. te bokk ci man maay chargé de com bi. ñoom ñëpp ci lañ bokk. ma am ko ma woo mu ne ma effectivement dëgg la. mu ne allahu akbar boobu maa ngi dem ministère. léegi Nabou bi ma fa demee waxtaan nañu dèjà comme li sama grand wax. Fall Ndiaga li mu wax nii ñun boobu léegi moom la ñuy dégg. li mu wax nii parce que maa la gis benn vidéo nga naan am na lu ma xam am na lu ma xaw ma lan léegi suba laa koy wax. du yow dama ni waaw. am na loo xam ne koc leen ma xaw ma fan. dinaa ci leeral boobu damaa joxe defal nag. te yow li nga wax nii xaaral ma wax la. baal ma man maa jàkkaarloo yow maa wax. c'est que li mu wax nii. li mu wax nii moom la yooyu moom lañ wax. waaw. li muy wax nii moom la ñëpp di wax. te tey gis nga information yi 12h30 ay laas du journal bu ndaw. dégg nga li ñu def li ñu bind journal yëpp relaté ko. lan la bind. muy Nabou Leye. question bu laa bëggoon a laaj. damay dégg professeur sax. ñu bind ñu ne Nabou Leye dina génn. ñenn ñi nga xamante ne ñoom lañ jàppandoo affaire bi kenn rek moo ko def. léegi loolu ñu wax tey moom gis na ko. mën na ko ibbee. parce que moom dafa mel ni procureur. boo déggee ni mu doon waxee nii dafa mel ni procureur en plus lay chargé rek moom dafa mel ni procureur. yaa ma dégg dafa ndànk rek. dafa am loo xam li muy wax nii. li muy wax nii yëpp laaj naa ko Nabou tey bi ñu toogee. moom ba léegi waxoo ñu lu Nabou wax. ma yeggee xam nga lu ma ko jóg a wax. ndax lii ñu lay waxal dëgg la. waaw loolu laa ko njëkk a laaj mu ne ma man su ma toogee di déglu sax damay yaakaar ni beneen Nabou la ñuy wax boo xam ne nekkut ak man. parce que man lii ñuy wax xawma ci dara. yaa ngi dégg ma ni ko yow damaa dégg ni yaa indi dajjikat pour mu dajji. néegu appartement bi mu ne ma kii ko dajji menuisier Aziz la. menuisier Aziz moo dajji néegu Aziz. damay dégg waxtaan nañ ba dugg sax ci natt bi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax di rumeur comme rumeur yi nii rek. natt bi am na. mu ne ma ñaari natt la benn bi 200 000 la benn bi 1 million. benn bi jeex na benn bi ñaar bu mu wax moo jeex Aziz moo ci mujjee teggi beneen bi 1 million la ñaar di ñoo ci teggi ba ni ma dinaa wax sa mag bi sax mu continuer ko mais yi may dégg yëpp comme ay léeboon ak lippoon ci man. ni man bis bu ma fekkee woon jour bu ñu rey Aziz dan may reyaale man te nee na semaine boobu Aziz comme da koy tàgg parce que gisante nañ 4 wala 5 fois ci semaine bi. gisante nañ 4 wala 5 fois ci semaine bi. mais nee na pour wax bu fekkoon jour bi ñu rey Aziz xool dañ koy reyaale. waxtaan nañ aisément comme man bi ma nekkee ci kaso bi. léegi nag waxtaan ngeen ci maanaam parce que ci bokk na ci version yi circulé ci biti dañ ko koy tuumaal comme quoi que dafa bëggoon Aziz génn ci lu mu nag moo taxoon mu boole woon ko ay nit pour ñu xupp ko mu génn ci loolu far mbir ma ëppi loxo. nee na ma loolu mu dëgg fii bu ma ko laajee xam nga lu mu wax boobu kan ma wax lii policier yi. ma ne ko déedéet nit ñi. policiers yi moom ba léegi waxaguñu mu ne ma noonu kay lay demee policiers yi ñeme nañoo wax man maa ni ma Aziz dina nekk ci affaire góor jigéen man ak Aziz ñu bokk ndey ak baay mu leeral ma ne mën naa ko ciy génnee wala su ma ko ci mënta génnee Aziz fi mu teg yaayam mënu ma dem wax ko yaayam maanaam dama koy boole ak ay nit ñu koy xupp ñii ñuy wax ni ñëpp xaw ma leen kenn ki dig laa ko gisee dig ñii ñuy wax naan personne yëpp na bu ne nee na xamul da koy wax nee na xamu ci kenn
xoolal kenn la ci xam te nee na xaw ma dig la ko gisee dig la ko gisee mais ñoom xamuñu ko xamu leen. wala mi ngi noonu lii la ñu Omar bun Xataab Gueye ñu bari nag wax nañu ci yàq deru doomu jàmbur ci koo xam ni defe naa nit ku nite sax bu amoon info bi ci nit ku génn àddina mu war a tëj miim waa taatombeem jàpp njàmburam nit ki faatu ba pare nga sosal néew bi sosal nabu bu ñu sukkandikoo ci li waa ji wax bokk dañoo sosal néew bi sosal nabu wax ay wax yu ñaaw noo jàngatee élément bi. waaw wolof yi dañuy faral di wax naan ku dee weeru quoi maanaam ku dee weeru. ku dee weeru waaw bi ko wolof di wax nag yu bari xam nga nit moom bu fi jógee dinañ xool ko mu juróon la mu nekkoon yëre yi mu soloon sax dañ koy jàll lu yëre yi rafet bu dee ni dafa rafle woon sax nit ñi dañuy xam ne kii ku rafle woon la loolu la wolof naan ku dee weeru. am na ñoo xam ne nee nañ buñ dee nañ supprimer seen dërëm. waaw bañ duree jàmm nag li wax lu sérieux loolu waxi wolof yi la waaw mais ba tey mbir yi yu bari da koy dëggal nag wax jooju parce que ginnaaw dee gi la yu bari feeñ kon ku dee weeru d'accord léegi dëgg la wala du dëgg nag Abdou Guité moom tontu woon nañu Abdou Guité Seck daan na wax naan nit ñi dañuy jëw ba jëw ku dee waaw ci benn waayam te Sénégal moom loolu daf fi bari maanaam nit dafay jógee au lieu ñu ñaanal ko rek yam ci li ñu xam ci moom ci lu baax mais li ñu gis mooy aji de maanaam aji tëj gi liñ ko doon waxal ni moo ko wax ki dem moom da ko wedd ci waa ji muy ci dajj gi muy ci natt bi muy ci rayin wi waaw parce que danoo tolloon benn jamono bi mbir mi ne tëll rek ku ne bëggoon a xam ku ne bëgg di wan ni maa gën a xam ku ne di wax lu ne mais ñu doon wax yëpp njëkkoon noonu toog fii di ko wax bari na ci ñoo xam ne li ñu doon wax wóoru leen parce que da ngay gis ku wax weddi boppam koo xam ne mooy wax weddi boppam parce que lu tax man yu bari du ma ci bëgg a dugg Aziz yàgg na fi te yàgg nañ ko xam te waxaluñ ko woon mu ngi nekkoon ci aaram di def li muy def Nabou nekkoon ci aaram di def li muy def te nekkuñu woon ay anonymat ay nit ñu siw lan d'accord te li leen di waxal tey waxalul leen ko woon kon lépp lu ñuy wax seen ginnaaw lañ ko waxee d'accord loolu tax man dossier bi waa ji lu tax ma koy jox présomption de bonne foi waa ji di wax parce que moom comme nee na dem na ba waxtaan ak moom ñëwul di wax waxi boppam mais Nabou la waxal d'accord mais kenn du wax aussi di taxal sa bopp ok nit mbir boo duggee da ngay wax pour ni nga setalee sa bopp mais dossier bi xamul dama ci tey dafa am lu mësaan di am bu mërt amee mooy lu naan reconstitution des faits maanaam delluwaat ca bërëb ba ki rey wax na mu reyee woon ñu defaat scène bi xam loolu day am ci meurtre d'accord mais bii ba léegi amagul macha allah est-ce que enquêteurs yi teggagum nañ seen loxo ci lu dëgër ci ni diw moo rey parce que bu ñu xamoon ni ki rey dinañ ko delluwaat ci immeuble ba mu def reconstitution des faits te loolu amagu ci macha allah Omar jërëjëf ñu ngi kii ak naan ma waxtu xam naa ni liiroo ko lekk yàgg liiroo ko lekk mu ngi naan ma waxtu waa ngay dem aywa Ndeye noo jàngatee élément bi di wuuteeg liñ doon dégg ci biti voilà ci biir moom lii la wax ki ci biir li la wax mën nañ ko nangul ñu ci biti aussi man la nga xam ne gis naa ko ci mbir mi mooy que ku nekk da ngay wër exclusivité ku nekk da nga naan man maa njëkk a wax ba ci na nga xam ne sax ñoo nekk ca kaw ñoom mën naa dañoo jël dossier bi en mai def ko seen mbiru bopp lépp rek lu ko waral mooy que bëgg a njëkk a joxe li nga xam ne moom mooy information quant à la nga xam ne Nabou wax na ko loolu moom la wax mais dafa am leen mbir moo xam ne waa ji wax na ko te rakku Aziz bi dafa wax que ni Nabou moom moo woo kooku ñëw dajji waaw Nabou kii nga xam ne moom moo ñëw àddane Nabou nga ne ki dajji maanaam menuisier Aziz la mais kan moo ko woo voilà ki ko woo point de daa xam kër ga xam naa voilà ki ko woo kon cela veut dire que ne waa ji mi ngi bëgg a setal foofu Nabou mais aussi mi ngi xamle que ne waajoo ñëwul de près maanaam ñëwulul boppam noonu dafa am ko ko woo pour mu ñëw kanta mu nekk menuisier Aziz wala mu nekk menuisier keneen l'essentiel mooy dañ ko woo ne ko kaay dajji loolu tamit nekk na ab mbir moo xam ne am na ci mbir mi la maanaam daal ci gàttal mooy que mbir mi dafa nekk am ay zone d'ombre yoo xam ne kenn mënu comprendre mu nekk ab situation bu complexe l'essentiel li ñu ci mën a dimbali mooy que la justice d'accord moom kese moo mën a leeral mbir mi de mais waa ji li nga xam ne mi ngi koy wax na moytu di wax nag ba dugal Nabou moom mi waa ji na moytu di dugal Nabou wax na ma li ba dugal ko ci mbir moo xam ne sax amaan da koy bëgg a génne fa da koy gën a suruxal macha allah jaajëf ma jigéen noo jàngatee li ñu daan dégg waa ji génn jàkkaarloog Nabou wax ñu leneen waaw li kii di wax rek nee na moytu dana dem ba sax bu fekkee dafay génn tout le temps di wax te mi ngi gis Nabou Leye na dem ba Nabou Leye ay mbokkam
dootuñu ko mën a gisati parce que dañuy jàpp ni tout le temps ku ñëw rek daf ko war a wax te mën na ko xañ leneen mooy que ni seetlu naa itam dafa bëggoon a summi waajooju di Fall Ndiaga parce que genre humiliation laa ko gisee dafa bëggoon ko humilier ku nekk nag sa liggéey ngay def donc nañ ko nangul même su fekkee ne li muy wax moom la gars yi di waxaat itam loolu nañ ko nangul ni loolu lay def beneen bu muy wax ci affaire natt bi man déglu naa sëru Aziz bi mu wax ne xaw ma dëgg la wala du dëgg mu ni carrément Aziz teggi woon na natt bi mais Nabou Leye daf ko joxul loolu moom wax na ko xaw ma nag bokk na ci mais kantaan nag ay affaire ñaari tur ak yi ni mel ak journal bi nga xam ne nii moom moo bind te man ma gis ni moom rek moom moo si bind te parfois buy amaan da nga daan gis Libération Source A ku nekk dem defi say enquête ñëw bind mais su fekkee ni benn journal rek la ñu wax ni moom moo bind mbir mi ba gars yi di ko reprendre man dem bi ma ko liree dama jaxasoo parce que du ma ne ay enquête ñoom ñoo amoon ñu ni Nabou Leye mii kat peut-être mënaguñ ko bàyyi parce que am na lu ñuy xool te àggagul loolu su àggagul duñ ko mën a bàyyi amaana su fekkoon comme nii muy waxee ne Nabou Leye moom mi ngi ànd ak xel mu dalam et que moom yëgul sax li xew li gars yi di wax daf ko tiital man enquête ya ñu def ba tax ñu téye ko bàyyee ndigum ko fa ba léegi man ci loolu laay fiyewu mais pas du journal di bind wala keneen li muy wax macha allah voilà jërëjëf ma jigéen alaaji waaw Nabou de bi ko waa ji waxee lii dafa jaaxle sax ba ni ban Nabou la ñuy wax maanaam daal mbir mi jaaxal na ko te nee na bu ko fa fekkoon ba ñuy faat Aziz dañ koy faataale moom Nabou léegi noo déggee waa ji lim ñu wax te mu jógee ca Nabou di wuuteeg li ñu doon dégg ginnaaw bi mu duggee waaw waa ji de wax dëgg fa yàlla de am na loo xamante ni bi moom moytu sax bañ a wax mooy doon li gën moo gën waaw mooy doon li waa ji daa ñëw leeral mbir yi waaw day xaw a indiwaat ay question day xaw a question léegi laajal ma tontu la xam nga waa ji boo seetee ñëpp dañu waxoon ni soxna si bi yëf yi amee ni mu àndeek sang froid non dafa am sang froid la ñu wax dégg naa version boobu tiitut waa ji ñëwaat wax ñu ne ñu tiitut ñu dafa fekk kanam gu belli ku waa ji loolu la ñu waxaat problème waaw kon waa ji dafa dëggal ñi doon wax lële mais alaaj boo deful dara da ngay nekk à l'aise waaw loolu moo jaaxaloon ñële mais boo deful dara laa wax doo tiit doo raf waaw non mais ñu ne la sa xarit génn na àddina mu am benn taxawaay bi loolu moo jaaxaloon ñële ok mu ñëwaat confirmé waatal ñu yëf yi mu ñëwaat moom ci biir waxam mi ngi wane ni ki la wax ne la diwa daaj menuisier la comprendre xam na ni kii menuisier la te ndaw si bi mu doon wax daf ne dafa woo ku daaj donc dafay dëggalaat encore tamit kii boobu xam nga jamono jiñ toll nii maanaam moom bi mu demee soxna si wax ak moom li mu wax ak moom daf ko waroon a garder pour moom bañ koo génne waaw soxlawut muy wër plateau di ko wax parce que wax yi te nit ñi ngi nekk ci ay enquête mën nga fee ubbiwaat yeneen bunt yoo xam ni ñuy sànq sax yow ki nga xam ne moo kii li ndayaa expliqué mais ndaw soxna si xamut li baax ci moom ak yooyu parce que yoon dafa sew dafa am yoo xam ni da nga koy wax rek mais alaaj na nga nekk ci biir di seetaan télé ak rajo yi ñu naan yaa def lii ak yaa wax lii waaw mais xam nga lii am na sax ku génn daan ne waaw xam nga tey nit dina ñëw ne man de demoon naa ci bërëb seeti naa ko liñ koy waxal ci bitti ak li ma gis wuute na te xam naa ni ca kanam yëf yi dinañ dégg leneen nga bàyyi foofu daal ne ñi ko wër nag di waxal nag nañu teey ci yëf yi maanaam nga yeddu ñooñu sax pour ñu kii mënoon na wax ki ne ko bàyyi leen taxaw mel ni procureur di yëkkati yenn kàddu yi di wax parce que peut-être que ni amu leen accès ci yenn information yi yooyu yëpp da nga cay yem mais bul ne wax na ma lii wax naa ko lii nee na ma lii nee naa ko lii nee na ma lii xam nga bu boobaa rek dafa weddi sax journal yi ni Nabou daa traumatisé wu ci biir prison bi waaw moom dafa ñëw wane ni man dafa fekk ku belli waaw weddi na yooyu yëpp aussi weddi na ko xam nga yooyu yëpp kii nañ weddi na ko d'accord waaw pareen saa yi nag journal yi mën nañ la bindal loo xam ne dañ lay bëgg a gën a enfoncer sax pour nga yàgg fa pareen saa yi mën nañ wax ne ndaw see génn na te fekk na kali bind loolu daf laa bëgg a enfoncer waaw parce que am na loo xam ne bu ko mbir mi xewee nga naan léegi tey mu dem këram léegi tey nii ak naag na le comprendre nga léegi tey yow fa sukkandiku ba sukkandiku ci léegi tey mais ndaw si dafa mel ni pareen saa yi léegi tey yooyu c'est pour freiner yëf yi la te alaaji ndaw si situation bi mu toll même journal bu nitee xam nga ni même tey buñ ñëwoon sax Nabou dem nañ ba gis nañ ni taqewu ci laalu ci yoon du ko bàyyi mu dem këram waaw parce que actuellement il faut préparer waat kii bi wóorul
mu doon wóorul ci nit ñi ni ñu koy xoolee kon. mais daal mbir la moo xam ne daal Yàlla na. sooy bu mbir mu doy waar la te it naa la xamal leen ndawa day faral di wax ne lay yow kese ñu yay la naqarim xel tollut noonu waaw loolu tamit léegi tekki wax ji bala ñoo dem. lay yow kese ñu yay la waa ci lii laa ci lii. naqarim xel toll non waa ji xam nga moom moo ñëw de dañ koo wax. ah waaw Ndaw li see ko wax waaw ndaw si li mu wax xam nga li la Omar wax ne la seetal kuy nit du takkal boppam déedéet. mënoo takkal sa bopp D'accord. ñëw di taxal boppam lii rek la mën a wax waaj d'accord. li mu wax waaj loolu rek la ko mën a wax mënu ko wax leneen aywa jërëjëf Alaaji Sanjoogu Mbeng jërëjëf Omar bun Xataab Gueye ak madame Diop madame Dieng lii la ñu indi woon ñu joxante ab dig ba suba incha allah. incha allahu rabbi jërëjëf son yi bu Diop ci victime du net bi remercier itam Ndéa ci actualité du jour